ñi xaritu Paco yi dem leen Kako Jar ngeen abonné et puis xaritu Kako Jar yi dem leen ci Paco Fockets ngeen abonné ndax looloy mbooloo et mbooloo mooy doole. mooy doole dëgg la. Donc dernier pour résumer ak lépp lu ñu wax Paco en quelques mots ku gëm sa bopp naka la war a def naka la war a mel ak naka la war a def ñu daanelee ci loolu. waaw comme dernier mot bi loolu la donc gëm sa bopp lenn rek la. déjà il faut être un homme boo xamante ni da ngay am objectif ba pare. gëm yàlla. doylu ko. wóolu ko. am na solo. waaw ba pare. doo amel da ngay jéem a def le tout ba nit ñi fu ñu la gis doo leen amel àq. am na solo c'est-à-dire man Paco du ma tasanteeg mukk Marcus di sëgg. ku ma tasanteeg moom damay reetaan ba sama gémmiñ fees ba sama bëñ yi fees. dama koy xool ci les yeux dans les yeux mu leer ma ni amee lu ma ko àq. au contraire kay moom mooy xool nan lay def ba dimbali ko. ok c'est-à-dire gëm sa bopp dafa nekk loo xamante ni il faut nga def benn travail boo xamante ni ci yow la ba pare. c'est-à-dire foog nga def travail boo xamante ni da ngay am benn caractère boo xamante ni caractère maanaam doo tooñ. caractère nit ku gëm sa bopp daal mooy koo xamante ni en fait moom gëm na ni daf ci war a mën a génn quoi c'est-à-dire comprendre nga fi ma bëgg a mënu ma ko expliquer comme ni ma ko bëgg ak ni mu nekkee ci sama biir ni moo bokk parce que dafa nekk loo xamante ni man en moi c'est naturel en fait. ok mais sànq maa ngi lay wax tantôt ni la am na ñoo xamante ni nekk nañ des leaders par procuration. ok waaw c'est que nit des fois dinay am ay circonstances mooy tax mu nekk leader. d'accord mais am koo xamante ni naturellement dafa judd rek nekk leader. mais daal moom valeur yi mu mën a jàpp ci doomu aadama. pour mu nekk nit koo xamante ni nit ku gëm boppam la. ok gëm yàlla wóolu yàlla doylu yàlla. bañ a ba pare nag def le tout ba nit ñi ci seen bopp bu leen amel àq. am na solo. waaw ba pare gëm ni nag li ngay def da nga koy réussir échec moom bu ko xalaat. loolu am na solo. waaw parce que échec ci la bokk mais bu ko xalaat. am na solo. waaw donc d'habitude dañuy wax ni ñiy lett souvent seen bopp yi du baax. waaw ñiy defar daal souvent seen daal yi du baax. ñiy wat souvent du ñu am coiffure bu baax. Marcel foo jëm. mais tamit dañuy faral di wax Marcus foo jëm. fii dessiné doo faral di am sa dessin bu nice mais nag waaw Kako Jar dafa fas yéene rek def ni ak yow. non tey dañuy dessiné Paco defal ko affaire bu nice ndax mérito na ko et puis voilà di dessiner rek ba gars yi fàtte ko donc tey Kako Jar moo def lii. bi nice na. voilà ñun nii lañ bëggoon surprise bi lañ doon waajal. donc je t'envoie ça dans quelques minutes. non ça moom c'est le top c'est le top. voilà si c'est man je suis fan des arts moom machallah c'est le top. donc j'espère que ça te fera plaisir. non kontaan naa trop vraiment et puis yow tamit lu nice ngay def. waaw c'est un plaisir toujours de partager ce que je sais faire. Ouais. donc ñun du ñu ay dessinateur inné ku ñu jox crayon ak feuille du ñu def dara waaye ku ñu jox iPad wala nga jox ñu ordinateur jox ñu logiciel Photoshop ak Illustrator ñu def liggéey. donc voilà di la encourager bu baax sa logo defaruma ko mais j'aurais aimé defar ko mais fu nga ko tibbee moo sori ba mënuma koo jëli foofu. ndeysaan mais voilà lu ñu mën dinañ ci jàpp suñu xam-xam jàpp ko ci projet bi mais aussi voilà di la encourager di la ñaanal yàlla parce que tamit xam yàlla am na solo nga am ay ñaan et puis xam naa ni jatu wax na lu nice ci yow da nga bëgg famille et puis di toppatoo sa njaboot et man loolu man mën naa ko seede et di la ñaanal yàlla gën na taxaw amiin ci njaboot gi ci am bi ci mën-mën bi may lu gudd fan wér ak wérle nga mën a matali lim la dénk ndax lépp mission la boo ko matalee rek am àjjana quoi. amiin yow tamit je te remercie parce que li ngay def yombul je me rappelle
il fut des temps on se croisait nga doon dem di liggéeyi bah tu gagnais très bien ta vie hein et puis voilà un jeune boo xamante ni il avait tout ce qu'il besoin mais li mu doon rêver mooy nekk un entrepreneur. Effectivement. Donc j'ai vu en toi loolu ba tax na même je me rappelle bi ngay dem Chine ba ñu waxtaan ceeg tout ça astuce yooyu yëpp nga may laaj tout le temps nu ñuy def ba dem tout ça ba ma jox la ko. Donc c'est là que j'ai compris que ni voilà tu es un leader né aussi tu vois c'est pas nekkul par procuration la mais da nga nekk koo xamante ni da nga gëm ni yow li ngay def voilà ni tubaab bi di xalaatee teg ay projet yow noonu nga war a mën a xalaatee teg ay projet jëmal ko kanam quoi. Donc pour ça rek c'est très bien et puis pour wax ni tey ñu ngi ci quelques vues mais incha allahu rabbi fii ak quelque temps dinañ dem ba nga invité waat ma incha allahu rabbi. di nga gisaat ba voilà lépp loo gis ci àdduna rek ndànk-ndànk la quoi. et je tiens aussi à remercier ñi dugg ñëpp gis naa Christian Mendy de wala. ñaay dugg bëri na tey macha allah. waaw merci à vous tous. waaw ñooñu ñëpp daal maa ngi leen di nuyu ñëpp ñi dugg ñëpp maa ngi leen di nuyu et puis pour wax ni yéen ñëpp aussi tamit na ngeen dem ci page u Kaka Jar ngeen jàppale ko parce que li muy def am na solo trop. et ku duggul léegi. am naa bu ci kanamee doo duggati de parce que di rang bi dina serré. privé bu yàggee privé lay doon waaw bu yàggee day doon privé de. en tout cas voilà. c'est un plaisir. Je te remercie énormément et je tiens à saluer ñi dugg ñëpp ak su fekkee ni nag wax naa ci loo xamante ni bon demeewul ñoo ngi neen ko bëggee woon may jégalu te xam ni kenn matul. yàlla rek moo mat. te lépp ñu koy jël di ko delloowaat sunu borom daal. di sant yàlla comme li may wax rek. pour Dieu avec Dieu l'absolu waaw di sant sunu borom bu baax a baax. jërëjëf ci yàlla sant yaa ngi. merci Paco on va te reposer. merci à tout le monde. passez une bonne nuit yàlla ñu yàlla sàmm jox ñu fanaan ak jàmm te yeewu. inchaallah jaajëf Paco moo ko jar moo tax Kaka Jar woo ko yéen ñëpp ko jar yi ñu fi toog. kon woo Kaka Jar. moo ko jar ñëpp ko jar jaajëf. jaajëf waay.